الحمد لله الكريم سلما على استقالي بفرود وسنن. soxna si noo tudd. Fatou Dame. foo dëkk. Martinengo. kuy sa papa. Dame Diop. loo ñuy jàngal. Suratul Nas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الفاتحة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سورة الناس مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. incha allah jërëjëf macha allah. sëñ bi noo tudd. Fallou. sëñ Fallou nag. Diop. sëñ Fallou Diop. foo dëkk. Spirane. kuy sa baay. Mama Diop. Mama Diop. loo ñuy jàngal. والفجر. سورة الفجر. تفضل مشكور. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها فساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم ما شاء الله. جزاكم الله خير جزاء. yal na yàlla nangu te wàcc ci yéen mboolem bi di yëpp mboolem Qur'aanu Karim. bayaan bi fiñ koy dooree mooy ci waajur yi ñu bëgg a bàyyi xel li ñuy wax càmmeel gi nga xam ni moo war ci ñoom diggante ak seen njaboot. doom du caagi nag da nga koy jox muy lekk muy naan loolu rek déedéet waaye lépp loo xam ne ay warugar la loo xam ne bii war nga ko koo xamal da nga ko war a xamal. loolu mooy lan yonent bi dafa wax benn xadis boo xam ne bii ba mu koy wax damay toog di xalaat xam ni yonent bi wa maa yantiq anil hawa du waxee ci bànneex. doonte léeg-léeg mu wax hadiis nga dégg ci borom xam-xam yi am luñ ca wax waaye boo doxee ci jamono tuuti rek da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne bii lépp lu mu wax ci yàlla rek la bàyyi ko. dafa am benn hadiis yonent bi yoo xam ne alimu abnaakum as-sibaahata wa ram waajur yi nañu jàngal seen doom yi lu ñuy féey ak nañ leen di jàngal nu ñuy diire. mépp po moo xamante ni njariñul islaamam ca waajur bi daf ko war a xamal doomam ngir bu islaam soxlaa loola man caa jaar jabar jariñ ci ba yonente bi jàngal ni wax ni dee leen jàngal seen doom yi si féey doonte le addis bi léeg-léeg nga dégg ci ñiy jàngale addis yi ci wax waaye da ngay koy gis tey njariñ la fii lu nekk nun ñi jamono ji ñu baree bari xale yi nga xam ni bii amuñu ku leen di gindi wala bu ñu gisee mbooloo rek dañuy ànd ak ñoom dem ci lakk yi dégg ngeen fan yëpp ay jafe-jafe yuy am. kon day waru gar ci ab jullit jël ga ngay jël sa doom di ko yóbbu ci benn piscine di fay muy jàng nan la ñuy féyee loola yaa ngay def sunu Seydina Muhammad
ndax loola islam da koo soxla woon ci jamono jooju waaye ba fi mu nekk nii loola boo ko jàngalee da koy protéger tey bu rëccee benn yoon ànd ak ñoo xam ne wërta ànd nañu wala dem ci foo xam ne ndox la fekk na xam na nan la cee war a comporté wu kon yonent bi alayhi salaatu salaam waxal na ni waajur yi nañu jàngal seen doom yi nan la ñuy féeyee kon waajur yi comme jamono ji feet maanaam ak yaatu am na lu dul ngay bàyyi sa doom moom rek muy dem su ko sa poos manee sa man ko dee ko yóbbu muy jàng fa ñuy jànge nan la ñuy féeyee ndax benn wér-gu-yaramam ci beneen bi itam dana ko xamal ndax bu yàlla nattuwan bal menn mbir dal ko ci biirum ndox nan la ciy sawee boppam ak yeneen ak leneen lépp loo xamante ni bii xale bi xamu ko te lii mën na caa tàbbi te bu ko ca tàbbee loolu doo ko ca fekk waajur yi moo ko mën a xamal ndax am na yoo xam ne doo ko jàng ca école ba waaye waajur yi moo lay wax ne lii la deel moytu lii ndax mu mën a protéger doom kon loolu la ñuy indi ci dañuy wax fekkool muamal leneen di ci des ci wàllu julli rek ndax julli daa màgg ba nga xam ne yàlla wax wa inna la kabirata illa ala xaashiin te mu jar a bàyyi xel léegi dama ko mbokk mi fàttali xam nga fi mu nekk nii nit ñi léeg-léeg dañuy jàpp bu ñu jàppee ba noppi léeg-léeg sax yow ma nga xam ne dangaa toog léeg-léeg gis ku jàpp ba noppi kosten bi ci lii waxtu bi du ko rakk day bàyyi ab déedéet wala mu bàyyi loo xam ni farata la te loolu soo ko bàyyee ba julli ba noppi sa julli baaxul lépp luy farata xam nga farata julli juróom-ñett la mooy yéene bi nga demee di jàpp demoo ngir ni tàngaay bi moo la jàpp moo la ngay dem di serlu dangaa dem ngir jaamu yàlla wala mën a laab ba mën a jaamu yàlla mooy yéene ci soxal la ca topp mooy ragg sa kanam raxas sa kanam ñaareel ba mooy massa bi ngay massa sa bopp muy dem kooku farata dikkaat ba du farata ñetteel ba mooy ragg gi ngay ragg say loxo ba mu ëmb say coon ak ragg gi ngay ragg say tànk ba mu ëmb say dojo ak gaaw nag bu ñu ko waxee ci njàpp léeg-léeg nga dégg gis koo xam ne buy jàpp danaa patam te loolu waxuñu ni loolu mooy gaaw mooy boo raggee cër bi nga bañ fay yeexamtu ba beneen cër bay fenn léeg-léeg jamono léegi ji mën a am ngay jàpp ba yàgg sa téléphone sonné njàpp mi eggul ngay dem di wujji téléphone laa nga bàyyi farata ak itam boo suttee ndox mi ci cër bi nga bomb xam nga am na ñoo xam ne dañuy sutti noonu rek dem déedéet day farata booy jàpp boo suttee ndox mi nga bomb lii mooy juróom-ñetti farata yi ak beneen bi ci Sëñ Tuubaa andi te mu jëlee ko ci imaamul Awfi mooy xalil baaraam yi na ko ndax ñeen yi dañ ko def lu war mais sëñ bi mu ñëwee ba ci tasawur sixaar da ko def ci farata yi ndax imaamul Awfi loolu la saxal muy juróom-ñetti farata gis nga juróom-ñetti yi boo ci bàyyi ba julli wàllu ko su julli baaxut mu gën caa ràññeeku nag lii ñu nga xam ne bi cër yu fës na nga doon jàpp fàttee sëlmu wala nga doon jàpp fàttee ragg say loxo li dale fii ba tikk ba romb sa conco wala fàttee massa sa bopp wala fàttee ragg say tànk wala nga bàyyi ci benn ab diggante loolu saa yoo ko defee boo jullee julli nga baaxul te dañ ne naa kon demal nga defaat ko soo ko defaatee ñëw maanaam baamtuwaat julli kon yooyu mat nay bàyyi xel bu baax a baax ku jàppati ba noppi rawatina tout tànk yi yow mi waajur yi xool ko ba xam njàpp mi mat na bu fekkee ni daa desal dara nga ko ragg bu baax bu fekkee ni manqué na dara nga wax ko mu matal ko mag ñee tam ak ñëpp itam ku ci jàpp bal ngaa génn nga nemm ko say cër ba xam njàpp mi matale na bu ko defee nga soog a dem nag di julli ndax julli du la ñuy caaxaane mboolem jaamu yàlla yëpp ginnaaw bu ñaari baati seede yi wéy moo ci gën a màgg kon ku koy def dee ko def ci na ko yàlla santaane sa kémt lay kàttan mbay tafadal maskura a tarjama bi doxatal Italia. Assalamu alaikum. Oggi lo Stato ha parlato soprattutto ai genitori che oltre a essere un esempio per i figli devono anche educarli e cercare di aiutarli in qualsiasi modo possibile. Dato che siamo in un periodo anche che fa caldo, magari i figli vogliono andare in piscina o al lago, se possiamo cerchiamo di non lasciare da solo, o portarli in piscina insieme, insegnare a nuotare, oppure anche se riusciamo pagare un corso per loro in modo tale che imparano a nuotare. Così se magari una volta vanno da soli, noi non lo sappiamo, possono andare da soli e possono anche rischiare di meno, magari di affogare perché sanno nuotare. Poi magari non solo nell'ambito in piscina, ma anche come a calcio e in tutti gli sport. Se possiamo aiutare andiamo sempre con loro. Assalamu alaikum.
jazakallahu khairal jazaa kon xam naa yéen ñi doon jàng tasawuf Cheikh alhamdulillahi alkarim silmiman ala istiqali bi furudin wa sunan